kenn rek la fan mooy Ibn Arabi al-Hatimi moom lay wax naan Cheikhul Akbar ma ne ko Ibn Arabi al-Hatimi xeetu Cheikh Tidiane xëñ ko te moo ko waxal boppam wallahi Ibn Arabi al-Hatimi dafa toog gént Kaaba ga ñu koy tabaxaat ñi tabaxaat Kaaba gi di ko tabax ba mu def ñaari brique jëmam ji def tasruf mot li ñaari brique yooyu mu xëy rek jël primam jël fooyam teg nan bina xatamallahu l-wilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma faaza bil xatmi lati li muhammadin min ummati wal ilmi ila ana wahdi mu ne ci ñun la yàlla clôturé xatmul muhammadi al maxluq kenn mënu soo jariñu ci xam-xamam ci umma yu ñu teral lu du nga ñëw ci ñun is samia munadiyan yaqulu lahu laysa lak ma zananta wa tamanayta mu dégg benn xaatif rabbaani bu koy dóor na ko Ibn Arabi al-Hatimi di nga njott di nga mébét du yow de wa innama huwa li waliyin fi axiri samani innama huwa li waliyin fi axiri samani mu ne loolu benn wali bu ñëw ci mujj ak jamono moo ko moom te wali boobu maa ngi lay annoncé ne laysa waliyun akramu ala allahi taala minhu amul wali bu ko gën a tedd fa yàlla déedéet Ibn Arabi al-Hatimi ku modeste la ku baax la ku simple la rek mu ne salamtul umura ila xaaliqiha wa mukawwiniha jéboon naa mbir yi ki nga bindi ak ki nga nekkal xoolal Ibn Arabi al-Hatimi mooy waxal boobu ne wala xat taalama jultu bi basirati fil xuyubi sama bët nag bëri na bu ma ko tourné ci biir xëy bu li tax li ak talia alayhi ngir ma yër waa ji dama ko bëgg a gis kii moom kan la man garab bi ma am ci yàlla kii war a moom lii moom kii il faut ma jéem a xool kan la li attale alayhi su ma ko mënta gis sax waxala maqaam yi ma gis maqaamam su ma mënta gis maqaamam wa ismihi ma xam turam soo mënta xam turam wa baladihi ma xam réewam soo mënta xam réewam wa makaanihi ma xam place am soo mënta xam place am wa kayfa xaaluhu ma xam kooku lan mooy xaalam Ibn Arabi al-Hatimi moo wax de wa ma atla ani llahu taala ala cheyin yàlla wanuma ci waa ji dara wala chamamtu dégul nee na wala chamamtu lahu raiyatan aslan xetam sax xëñu ma ma ne ponkal moom ngeen wax Ibn Arabi al-Hatimi xetu Seexu Tijaani xetu ko xet ga moo waxal boppam de wala chamamtu lahu raihatan aslan Ibn Arabi al-Hatimi nee na xetu Seex Tijaani xëyu ma kon mawlidul xatmi laa ne mooy ki nga xamante ne moo gën a rafet ci ñoom jikko te yàlla subhanahu wa taala ba mu koy tagg jikko la ko taggee ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yaa ngi ci jikko ju màgg jikko bi ngay nekk du looy forcé du looy jéemantu waaye yàlla moo ko def ci yow ba say cër nangu ko say cër di ko doxee di ko waxee te len du ñëw ngir forcé ba nga xam ne xaalam bi mu toll mooy ku ko tooñ mu baal ko ku ko xañ mu may ko ku ko dagg mu jokk ko te loolu amul lu ko gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha mellal na ko ne kaana xuluquhu alquran lu mu def rek boo xoolee da nga gis ne alquran moo ko saxal lu mu bàyyee rek alquran moo ko weddi ma tëjee ci wax ne buñ jàngee dana gis ne yonentu borom yërmande la yërmande boobu ñun ñëpp war nañ cee jaar ba am ko dangay xam ne yonentu buggutoon tooñ te